Ngane Lami SL wa merci mom lañ bind ni ci ginnam merci nay leer Life SN mo nek ni ha yeen ngi ko gis Life tele bi xew ci jamono saf sap ngam nga jam ma ngi ci jam baaw baax wa alhamdoulillah sa tele mo won tay ñu gis sa teway bi ci geejju way ci keur ya man fi la deug village judo village yoro park serigne bamba billahi man meen mbeur la am sama add meen mbeur Musa Dies barki alcorane karim billahi wallahi amadou menen mbeur mom kasse lay top tay na ngeen wajé combat ya waj ak dole gay waj ak dole gay par nañ de barki serigne bamba ño gëna paré luma ni da ko fi fegg amma sen amna dole te mën na bëre luma ni da ko fi fegg la la wax ki xalé bu ndaw la Sa Dies dañ ko yoni yakam digo barki serigne touba moko dakh bëre moko dakh xex amma sen tay lu def day daanu billahi wallahi tallahi xaraado waya xaraado de ñaanal lak mo gëna ga togg bo ci bëggul ñeex barki alcorane lu def day daanu billahi wallahi tallahi ma la go fi ni amma day daanu Victoire bu leer nañ ñu ñu bari juñ de ñu bari juñ de sa ñu bari juñ de dañu jël victoire victoire lañ jël barki alcorane ñoko daxa bëre ñoko daxa bëre ñoko ap doole xalé bu ndaw la xalé bu ndaw man bëre man lepp salif kene lañu tobu barki serigne bamba amul arrêt day daw rek bi sa kess bi jambar ci bi jambar ah ñew sétane suñu mbeur rek té di ñaanal yalla mu defal ko jamm ak combat bu dugg ci jamm dan ci jamm ñib ci jamm waaw mais gay non digi ñaan amase mon ëpp doole xam nga ak yoy non ah lolu way super terre rek la jamo ji ñu toll ni mom sa kess ku ko xol xam nga mo ngi ci formo té timit man na limi def té amase yag na daano na daanoti ci defal la juggé té min nako waaw ñu leen nan lañu xana isa bi ñun rek ñokay fessal xalé bo xolé li nekk fi seen yépp top sa kess xamane isa ni ñoko mom pikine amul dara waaw mo ngi melni basa ak royal rek du combat jambar la deugar na waye na xamna mag la te lamb xalé waye lum deugar deugar joy ama sen lo deugar deugar joy bi la wala sa ci sel lañu top bay no xamna la mag la xamna la jambar la way lum deugar deugar joy man lol rek la xay wax confiance bi fan la jugge ci yeen confiance bi ngeen am fan la salif bi la wala xale la to patele ba ram bi da ngay gis mel romb bi la wala xale da dafa am doole bayo mais euma sen dafa am doole mag la ta luma ci jaxal amone ngeen fi ngon gu metti ci eum sen tay ngeen fay demat ni lolit dina nek lolou lepp oh omar dem na lepp billah wala omar dem na lepp omar dun lu nekk sa day dem di beure ji ñukay daal ñi and ak mom dañuy demat ndax mom defal nañu lepp way salif li jël affaire bi billah wala bu lepp da ngay fay ku lepp da ngay fay tay loy denk sénégalais lo xamné après combat bi do sa guru moyo billah dañ koy ben joy la wër yalla koy firmu daanu gara la xam na tax dama don joy la dama re rek koy firmu daanu re re ko sama am tuddu Albert ñu tuddu Sir Bel ga sére bar bo mandul ci yow la waaw barki serigne bam dafa mën beure billah wallahi tallahi am dama koy duma dama koy daan barki alcorane karim dina sama numéro bu la ma jexé nga waat ma barki alcorane mo wax li ma la waxon dama koy daan far force billah wallahi tallahi nuy nañ len waay fay nañ len ñu fekk le fi ci préparation bi nga xamné mom la Sa Thiès di def fi confiance bi bari fi lool confiance bu bari bi la comprendre est ce que mën nga ma ci dikkat wa no confiance bi comme nuñ ko yagge di def rek xam nañ suñu mbeur xam nañ lu ñuy indil xam nañ lu mu mané xam nañ carrément ni sa benen affaire la bi nga xamné moy lool ñun euma sen mënu ñu ti ndax dañoo def lo xamantene bariwul ñuko def ñun bu ñuy wacce nees moment yu mu tollu amo sen tollu ko reug reug buñ koy wacce moment yu mu tollu parce que reug reug japon na ni sax moy lolu c'est un cobra kon moment yo ñoo gëna difficile moment yi amo sen bu dé ñu nak amo sen rek la mom lolu japon na ni du combat sax ñew rek la prouver lu ñu indi xam nga tek ko ci yoon ñi fété bo ñun ay mbeur lañ yo xamantene duñu delu ginaaw duñu ragal parce que tay ku xalaat balaga yi xalaat Sa Thiès ñew ba tollu fiñ tollu ni kon lepp lu nga xamni ñun war nañ ko def rek def nañ ko di xaar bis bi jot ye fi ni comme ñi tek ko ci yoon rek mu fété bo mais man dama gis ne da ngeen am confiance ba mu ëpp est ce que lolu tamit li olof di wax ku nagu daagu te ku daagu ñu raw la est ce que aussi confiance bi ci yeen nekkul ci mom ba bon ko porte précédent mais xam nga ni tay amu sen ñun ñoko mën ci bép côté lutax foko tek parce que ñoko gëna fété ndaw te ñoko gëna gaaw
té boudé lamb la mom ñun kenn waxu ci ñun ndax xam nañ ni lamb ci ñun la fekk baax donc lenn rek mo nek suñu digënt ak Eumassen ñew won ko yoon bi mu xam ni ñun ñun ñoy kan quoi jay dégg musna dégg ci ay histoiream né mom néna mom moy ki quoi mom mo gaaw ci mbeuru soosé yi mais nuru nako parce que ñom ñep la défaral wa tay nak lay xam num fa démé wa té lañ koy won num fa démé quoi bu né ñen ñew pour fayu non rañ ñew pour won ko lepp mom lim li nga xamni xamuko ci ñun tay lañ ñew pour won ko bu nexé yalla suñu borom inshallah wa dinañ tay li nga xamni mom la lay mujjé laaj moy ci yeen ci lo leen basé wu ak ci lo leen yaakar ba japp ne mën ngeen daal am ci ci luñu mëne muy lan parce que ñepp xamnañ ni sa caisse du mbeuru tiaxaan am ci nit du mbeuru tiaxaan mais ñun suñu boss ñun lolu kenn laam laamé ko Sénégal té bu arbitre sifflé dinañ ko won carrément ni ñun duñu mbeuru tiaxaan ñaata minute nga may bu beuree ba beuree comme lu balla gay doon wax rek 30 30 secondes waaw am ngeen fit de ci ñin la fekk ba am ngeen fit encore non ci ñin la fekk ba am ngeen fit yalla xamna lolu sa tiesie ñin la fekk ba sa tiesie bo xamne da ngeen am confiance bamu upp lolu fauma waxale ko lan billahi dañuy daan tay duma wat billahi eh fu leer lañ ko tek comme nan fan moy lu leer parce que dinañ ko daan dinañ ko daan fu leer lañ ko tek fan ngeen ko tek wolu suñu beur lañ ko tek billahi bo dama ni mo wax de go ma re sa rek la top lis ñako le daan sa re daan non nga wax jow ama dem ni sama père ni ba ya nga xay baye xel var var way jël bu sen wit du am var sa war mu ko daane sax 4 abi de go ma re yaram bi yeppay laal souf ñaata minute nga ñuy jox ñu dox ñu dem xaar après ba non non minute mom ma combat mo lu mu laaj rek ñun lolé lañuy tek ma bagan sax bu ko laaye ñu baaxa fa donc ya nga fa am waaw ño nga fa am sages cassé mom rek lañuy top top ñu keneen day daw rek waaw mel waaw ana ko baye jam akam la ma ñu dara tu ci yag pirip ñu dox ci gom dar sa jé musu fay béré nañ ndox mom mo fi béré gum ko baax musu fay béré 8 minutes béré gum fi say dañ koy may tang béré dang ko ma nga wax est ce que du waxu fans rek li ngay wax do waxu fans dafa yom ñu ñuy béré ñu sen ngay am dé am sen ku yom sen am sen ngay yab dé am sen borom pikin ki dugg fi ni jaxase ko mag la farañ ben mag ñu ay xalé lañu faral mo la démé waaw kon lo fa am yaxi da fa nax ño gëna ne xalé ño ko ëpp doole ño ko ëpp fit prim ñu dossi gam dank dara ci yag ma la wax lool kon jeex na kon ya nga fa am ñu ñu gis nga taxaw tit lan la non tit man duma tit gaynde non nu ko xol sa kanam day xamne da nga tit dafa dal barke serigne bamba dama baye ak boy ak ciow wi rek mais xam mom mag mom limi xam mom mo koy xam mais dama gis victoire bu yag barke serigne bamba ma jubilé motax mu ñu tok fi ci kenn mais parfois damay sentir ci yeen ben gëm sen bop xawma nagu fo len tek tay ji sen gëm na yeenay gañe non man li def la rek du dara mais euma dafa man limi def ta euma dafa paré andi ko liko boy bi wax muy lo beure maqsouf tay day marsouf tay da ngeen gis ne maqsouf ngeen andé mais est ce que tamit yeen ngi sorale la dalone magam non lolou passé nan ko essay mo boy bi la day maqsouf lolou la la wax tay lan ngay def comme message situation bi ni toll ak gis nañ fi mbolo bi num fi mel gis nañ confiance bi waye beure gis ngeen tamit num mu téré dé tay lan ngay def comme message non lamb la rek ñu bayyi lepp ci loxo yalla rek xam nga respecter gar gui joxole mom xam nga japp ko daan gis nga yaay ngiss ha waay ñu japp ñaan ko rek yalla baxna ci gaw ci karam jaar gay de contane nañ jere jere test yalla may contam du seddu guuy waaw boy bu yaru la gam entraînement respecter ay garam quoi kon nun ludul ndam rek lan koy ñaan inshallah yalla may contam entraîner na wajal na def na lim wara def lepp and na kay bokam lim wara def lepp dal def nako inshallah kon mu ko ñaanan tam inshallah mom arbitre sifflé mo té ñu jël ndam du indi ko fi inshallah amna xawna reey rek ku ngeen wara tassé ku melne Eumassen nek mbeur mu mag ko ci wax mu ne dañuy jakarlo mom daan ko ñibé lo wax bobu nonu dafa bëri quoi te dafay xawa am lu muy nuru fo lañ ko tek xana ci doole ci entraînement ci fit ci lepp tay boko bëgg boma bëgge wax lolu day xawa doy war parce que fit bi mu ngi ci Eumassen fit bi doole ji mu ngi ci Eumassen et tout est ce que amul lanen lo xamne la xatu na ci biir dara la xatu ci biir bele bele doole koy def ak fit ak mëna bëre te lepp mu ngi ci ni
Voilà, comme nous l'avons dit,